Hello, Assalamualaikum. Welcome leen si Ami Olof géej naa fee post vidéo tey moom ma ne ma def vidéo bu gàtt bi hopefully du gudd torop pour waxtaanal leen li nga xam ne moo xew Gambie bu yàggut élection bi fu mujjee ak maanaam Sénégal yi nga xam ne nii ñaari mbir yi ma ci bugg a wax naa ko wax fii incha allah ñaari mbir yi xew yoo xam ne mbiri violence la ak mbiri yi may wax ci vidéo yi xat yi yëpp la so yeah xaag si leen vidéo bi bëgguma mu gudd ba dem ci ay benn waxtu yooyu that's what I mean but we'll see hopefully du guddee noonu incha allah danaa toog defal leen vidéo benn waxtu bu gudd bu focus bu xam maana post ko fan yi also dinaa leen vlogal maanaam su ma génnee si biti vlogal leen incha allah ngeen gis ko so yeah you guys can look forward to that mun ngeen a séentu lool incha allah mbaa defu leen dara mbaa yeneen si jàmm namm naa leen maa ngi TikTok rek honestly guys it's crazy TikTok rek but I promise you guys xat bu xees bi maa ngi bind yu bëree yoo xam ne yooyu laa war a indi fii ak suma Ami Jobe xolof bi muy channel xolof bi incha allahu so sorry channel English bi di Ami Jobe incha allahu danaa def loolu xat bu xees bi ñëw nii so yeah ngeen séentu lool ngeen look forward to lool incha allah séentu mooy look forward to so yeah mbaa def leen dara su fekkee tam bu ngeen ma def English video pour jàngal leen ngeen waxal ma dinaa ko def gis naa ko def suma English yi baaxut bot mun naa leen a jàngal yu ndaw yi ma xam rek you know anyway guys di ñaanal ñun ñëpp ñu am jàmm rek yàlla may fan gudd ak wér gu yaram suma baat bi bu ma xewoo yàggudu ba moo tax muy kur so excuse lii nii tey xaajuma la so yeah ma ne xaaral ma dress nice ak dress suma ibaadu bi waaye li ma sol yëpp a ñuul like it's not yëpp a ñuul waaye dafa bari lu ñuul daal te miinu ma ko ëpp robe bi laa leen dugawoon miinu ma sol lu bari lu ñuul mooy problème bi but it's nice beautiful it's beautiful cause dafa sedd soo solee ibaadu ni si sedd bi moom it's beautiful waaye su dul sedd bi sax man maa war a muuru de waaw muuru moom lu ma bugg a def la incha allahu war naa ko def permanent muuru jaayam këpp meeg seytaane bi ma topp nii nit ku nekk yaa si seytaane ba to be honest I don't believe in seytaane but yow soo xamee nooy contrôler sa xel mi ak contrôle sa àdduna rek doo xamati seytaane or whatever you call it oo du bëreeti kon so looloo tax ma ne nit ku nekk yow yaa sa seytaane boobu waxuma ndogal mën naa ko woowee seytaane wala ndogal whatever you call it comme ça like dara ñëw rek dal sa kaw te fekk séentu ko waaye loo xam ne yaa ko tay di ko def kay loolu du seytaane ñun ñoo ko dee woowee seytaane rek subhanallah bot anyway guys so tey dama bëggoon ñu waxtaanee élection bi tuuti rek moo wax leen élection bi lu si xew Gambie so Barrow gañe na élection bi te bu mu gañee Darboe lankoon na results yi ne moom buggut Barrow gañee mu xam ñetti nit yoo xam ne mu xam ñaari nit yoo xam ne moom ñoom a ànd muy ñoom ñett suma café Touba gi la waaye café gi duma koy segg soo dama ko dee baxal te léegi fàttaliku naa sax ne maa ngi jënd pot keroog bu yàggul pot boo xam ne nga ciy def café gi ba pare xelli ko càmpari ji yëpp des ci biir fàtte naa ko fa xame lu mel ni tame la xàndat maanaam tame daal la xàndat boo xam ne fa koy soo ko xelli nii càmpari ji des ci biir waaw loolu laa fàtte nag soo ma def ko ni ma ko daan defee mooy defar ko comme kuy defar café rek waaye fekk café Touba gi la nga xaar tuuti soo xaaree tuuti fay teey càmpari ji yëpp toog ci ron nga naan ko so li xew Gambie mooy élection bi passé na fi ne élection bi ba mu passé ba mu doon waaj a passé balaa muy passé ñun fañ tiitoon ba bugg a dee waaw waaye fi ne de dal na de ñaanal leen ñu dal gi continuer soo li xewoon mooy Barrow ba nga xamee ne gañe na élection bi Darboe moom ci boppam fa noonu Barrow gañewu ko waaw fa mel ni fa xoo yeneen ñaari nit ñi ànd ak moom suñu këyit gi nag yeneen ñaari nit ñi ñoom it opposition lañ muy Mama Kandeh ak ki tudd ku xees ki tudd Essa Mbay Fall fa def press conference wax fa mel ni Darboe ko xoo fa mel ni Darboe leen xooxoon keroog élection bi ñu nee di compter carte yi fañ compter ay carte yoo xam ne
Daabo fa xol bi mënu ko muñ mu ne noo Barrow mënta win fii waaye fii man lañ bugg foofu foni woon boobu nga dee parce que mu ko yërëmoon nag tam ndeysaan parce que doomu Adama Njaay daf dee jafe pour nga xam ku la bugg surtout ci nit ku ñuul parce que ñu nit ku ñuul ñuy dund dëgg bariwul ñun ñu bari ñu ci mel ni Ami Jóob bariwul man nit ki su ma mënta dem ak yow mbala understand wala man ma lay romb bi wéy rek duma ko nëbb waaw waaye nit ku ñuul surtout africain doomu Adama Njaay in general surtout nit ku ñuul fay nekk di bañ a bugg nit ki ba pare di koy masla waaye doomu Adama Njaay yëpp a koy def nag waaw tubaab yi Chinese yi ñëpp a koy def doomu Adama Njaay noonu la bindoo waaye daal fa foogoon ne xam naa bu demee campagne nit ñi niñ koy wëree tax mu foog ne waa réew ma yëpp ko bugg nag xaw ma waa gox ba yëpp ko bugg soo mu ne Barrow warta gañe gox yooyu daal moom moo ko war a gañe parce que gox yooyu moom lañ bugg mu daal di xoo Mama Kandeh ak Essa Faye ne leen Essa Faye mu xoo ko ne ko ñëw leen ñu lifi ñu signé ak këyit def press conference taxaw ci biti wax caméra yi wër leen daa nga wax ne ñu reject nañ ko lifin bi election results yi gëmuñ ko tappale la signé ay këyit dem koor nangam loolu de defoon nañ ko de ci digg wate booba sax wate bi pareegut election results yi waxaguñ ko sax ñuy jóg def loola parce que election results yi ñaari fan la jël samedi lañ commencé di wate ba dimanche lañ soog a wax ki gañe soo gannaaw loolu nag Essa Mbay Fall ci la génn ci dimanche gi nag xamal londi foog naa la génn ne moom fay tuub jéggalu askan bi yëpp wax ne moom li mu waxoon ne nanguwul kaa tey génn na ci wax na ne fi mu ne moom d'accord na ne Barrow moo gañe te yàlla na ko jig ak jàmm xam nit ñu mer ne lu tax mu def la waaye foog naa leen def noonu baax na tey ndax Barrow fi mu ne xas na ba gañe kenn xamul nu mu gañee waaye gañe na ba pare bu dee fa gañe tappale ba gañe dëggantaan gañe na ba pare te kenn mënu ci dara Barrow du nangoo génn Barrow yeneen président yi Afrique yéen ko bu ñaanal ko mu def boppam nit defar réew ma waaye du nangoo génn waaw ndax Afrique li tax du ngeen xam président yu baax wax naa leen ko ba sonn sax naa leen ko waxati tey mooy li waral nit ki doon màtt mbindaanam bi ci bakkanaka di ko di yëy tuñam yéeka nit ka jël doomam ja loxoom ya di ko lakk de lu tax gune ngay foxee boppam te gune gu juddoo gut la gune gu xam ñetti xaat gis góor yaa xam gi la nga xamul lum doore mu ngëb ko wala yooyu mbala mu gis lum warta gi wala dégg ko ne communauté bi ci loolu lañ dëkk di wax mbiri foo toll ñu ngi wax mbiri nangamante digg bëccëg ak digg tusbaar ak fajara ci xam ci internet bi gune yi buñ ko déggee nag yeeg ji di ko pile gune yi di ko dégg anyway taxawal danaa ñëwaat ci loolu ba nga ko defee ba nga xamee ne fi ne nii moom wax na loolu xam ni ñoo xam ne ñu ne lu tax mu wax loolu waaye man foog naa li mu wax noonu baax na waaw ne Barrow génn naa ci li ma waxoon yow jëlal sa gañe loolu li def noonu yëfi ni la te yëfi jàmbaar la ku rëy du ko def salut naa ko ci loolu Daabo nag ak keneen ka fañ continué woon di ko bañ de keneen ka nag déggatuma si moom sax lu bëri foog naa defoon na press conference moom waaye dégluwuma ko sax waaye Daabo déggatuma tam Daabo wax nag dégg naa nit ñi di wax naan affaire yi mu ngi dem koot Daabo ak nitam ñi fañ maanaam ñoom fañ compté xaat seeni kartay bopp yëpp daal war a dem koot waaye dégg naa Daabo def audio ne koot xamul de xaw ma nag nit ñi wax ne fa ñuy dem koot te jógee ci niti Daabo yi xamul lu tax ñuy wax loolu waaye fi ne nii daal ñii buñ demee koot it foog naa ne daal fañ war a jàpp si yàlla de du mujj fenn fi mu ne nii nañ ñaanal Barrow rek mu def boppam nit gannaaw fi mu ne nii yeneen juróomi at yi ñëw na war naa fi ne xam lekk xalal lu ko doy moom war naa xam xalal ji ko doy moom ak famille fi mu ne nii ci juróomi at yi passé beneen xalal bi des mu seet yàlla defal ñu ko ci réew mi tuuti defaral ñu hôpital ya defaral ñu docteur yu baax defaral ñu garab yu baax school ya mu tabax ko ba mu baax def fa teacher yu baax yu xam la ñuy jàngale def classroom yu mat bu mu jël téeméeri guneeg juróom fukki guneeg lu tege def leen ci benn classe te teacher ba xamul la muy jàngale maanaam school yi tànje bële na ko baral li jënti ji seet school yi tànje ba nam mel gune ya seen tut sax duñ koy mën a bind gune ya bëri ca classe ba masha Allah te teacher ya ñu ca bëri du waruñoo do teacher sax maasi Ami Jóob lañ correct garaama sax mënuñ koo wax waaye dëgg gi it mooy ñun suñ gune yi ñun ñu ci bëri ñoo dul jàng nekk docteur wala jàng nekk teacher wala jàng nekk lawyer wala nàngam
façon ngi gune yooyu lañ xamul lu ci bëri. Loolu mooy dëgg gi. Suñ gune yu bëri bëgguñoo jàng. ku ci jàng sànni sa jàng ma, mbala sa waajur du la fayal, jël xaalis bam la war a fayalee di ko xamee jànq bala di ko xamee ay far sorry ay lifin ay ñaareel, mbala mu fase yaay ja fase koog doom ja sànni ko, mbala gune ga ci fam lànk ne du jàng sànni njàng ma, toog di tuxa toog di def lu ko neex bu dee gune góor la. Loolu suñ gune yu bari xewal nañ ko. mbala gune yi bitim réew fii sax fañ ko fiy def bitim réew fii sax gune yu bari du ñuy nangoo jàng, fa ñuy bañ a jeexal jàng, bañ a dem université, bañ a barke. soo waxee ñu ne dem université taxut a barke, loolu dëgg la, waaye fii ñu fi barke ñu bari it jàng nañ de. kon nag yow you got nothing to lose boo duxee gune. Bala ngaa give up jàngal rek, seetal li nga xam ne moom moo la neex, loolu nga bugg a nekk, nga focus si jàng ko muy lu manti doon. waaye déedéet suñ gune yi duñuy jàng, ñu bari fa ñuy lànk ne duñ jàng, ak ñeneen ñi nga xam ne bugg nañoo jàng duñ xam waajur bu leen fayal, ndax waajur yi duñuy prioritize gune yi di leen fayal school. loolu mooy problème bi it, problème Afrique tout surtout Gambie tey docteur bu ko nguur ga buggoon it gune yu muy jël def leen docteur moo xamul. that's the reality. gune yi jàngal ticca su ko nguur ga buggee it nit ñu muy jël def leen ticca la du gis. mooy gune yi nit ñi jàngal nit. gune ya fay wàcc school ne may jàngi pour nekk ticca bariwut. gune ya fay wàcc school ne may jàngi pour nekk docteur bariwut. lii mooy dëgg gi, man nag dëgg ma koy wax de. waaw anyway léegi lii yàgg naa ko waxit ay xat, nii laa yàgg di waxee suñ problème bi ay xat, ma fàttali leen loolu yéen ñi ko xamul. waaw fi ne ba loolu xewee, fi ne dañuy jàpp ci yàlla rek. waaw foofu jeex na. fi ne ma wax ci Sénégal ba nga xamee ne fi ne nii fa xam jigéen jox ne fa jël mbindaanam ba lañ ci tuñam ya di ko yéeg digg ba cëg, ba pare di ko bës ca paana fotit ba di ko xoj di ko bës ca paana fotit ba ne mu dee. mooy li ma leen wax ci sama vidéo yi xat yi yëpp ne leen dóor bi ñuy dóor biñ duxee gune, dóor yëpp yi ñuy dóor ak xaste yi ak métital yi fay tax suñ magee nekk di dóore di xaste ka métital nit ñi. moo waral suñ président yu bon yi, ndax président bu baax boo ko xamee ñu ko war ñëpp duñ baax. ca kër yow ci façon jikko yooyu lañ jógee di. daara yi sax boo fa demee ne ngay jàng yàlla ñu dóor la toroxal la ba sa xol bi concret te soxot, xanaa yow nga jàpp ci yàlla rek te nekk nit ku baax. te loolu fa jafe, scientist yoo ko wax du man de. scientist yi gëstu mbiri doomu aadama njaay ñoo nga xam ne ñoo gën a do docteur yi ñooy maami docteur yi ñoo wax ne nit koo xam ne fañ la dóor toroxal la bi nga duxee gune, soo magee métit woo ak naqar woo nga koy xamee di ko jox nit ñi. kon nag booy weddi nga lijjanti yi ñoo ñëw weddi leen. by the way ñu bari di wax naan man dóor nañ ma waaye du may def dara. seetal sa bopp, ndax du lay def nga naqadi deret soxot xame mer, soo meree xame ko doo ko ba, mën a defante, mën a xañaan, mën a contrôle, mën a yar yëpp mën a contrôle te doo joxe loof. soo xamee loof kaste ko sa dënd bi nag mel ni machine bu sibbutu ne doo joxe loof. boo ko melee xamal ne yàq na la ba yàq sa juróom-ñaari maam. ngay weddi rek yàq gópp gam la yàqata nga di ko weddi nag. bu la dara mënee dëgg nga koy ragal, moo tax nga ne doo ko ba te bu ko nit ñi ba. xamoo loolu ko ne xam na ko di. anyway I am sorry xam nga ko yow it, but let's just move on mooy nañ toxu, nañ continuer. soo nañ continuer fi mu ne ci wax ji rek ba nga xamee ne mbindaan bi sant yàlla kenn deexul ci lii, so that's good. bët bu set ngeen di gis ci xibaar yi li tax may wax. xibaar yi soxot yi ñuy def bët bu set, nit ñi tëddoo, nit ñee ka baxal ndox di ko sotti, nit ñee ka tàngal diw di ko sotti, nit ñee ka yépp nit ñi di ko def. mu leer leen ne Ami Jóob soxot gi muy wax ne fi ñu ko jëlee mooy dóor yi moo ne nii. ba tey ngeen continuer di ko weddi di ko daw. du ngeen gis kenn ci communauté bi kuy waxee communauté bi mbiram comme ni ma koy waxee man, surtout mbiri dóor yi. xam nga lu tax? parce que neexut a wax. ñun ñu bari ñoo ci jaar. te fii booy wax li nga jaar pour bu yeneen nit ñi buñ ci jaar pour buy sonn comme yow, ñu ne yow li nga jaar nga koo fàttewut parce que yow métit bi nga koo xamee ba tey. loolu taxul ne nga koo xamee ba tey de. waaye man su ma defee ni ñëpp def sacrifice ne duma wax li ma jaar may ba gune yi ñu jaar ci, kon yeneen gune yu mel ni man mooy ñëw.
te loolu laa xéenewul genn ku ne man xam ne ñoo xam ne seen dóor yi gën a bon suma bos loolu xam naa ko pardon lekka guma te may naan kafe xam naa moo tax but loolu laay bañ yeneen gune yooyu di continuer dóor yi kenn ku nekk ci jaar ku ne fa xam lam lay def loo xanaa nga weddi ko waaye boo duwee dëgg doo ko weddi boo ko seetee seet sa bopp seet yi ma la wax ne danga xam ne amee lu ñuy wax dëgg la kay soo gisee ñun suñu yenn jikko yi ñu nit ku ñu xamee ko te tubaab yi xamewuñ ko ak yeneen xeet yi xamewuñ ko fañ leen du toroxal bañ duxee gune ba seen àdduna yàqu loolu rekk a tax it's not because dañ xees wala nangam biñ jógee nii déedéet fii sax nit ñi fii dóor seen doom yi di leen toroxal seen doom yi di seen jikko Afrique bu naqadi deret boobu te soxot te mën a defante aka mën a def lu bon moom la ñuy xamee bitim réew gi fii def fàtt di ko fi def buñ doxee tubaab yi xamoo loolu du noonu la tubaab yi def ba gëstu ko ba xam ko moo tax ñu di ko xaaye seen nit ñi pour ñu def ko xam nañ ne fay yàq àdduna fay yàq génération boo xam ne ndaje moo xam ne maanaam nit ñoo xam ne fañ leen di nekk di dóor di leen toroxal bañ doyee gune ak nit ñoo xam ne fañ leen yar ci yari nit bañ doyee gune fa ñuy xuute buñ magee seen génération fay xuute seen loof xuute seen dëkkuwaay xuute seen koom-koom xuute seen yëpp xuute ñële fa ñuy naqadi deret te soxot te ñàkk ñële fa ñuy xam koom-koom te xam jàmm te xam dal te buggante xamoo loolu ndax ñële li tax ñuy soxot te ñàkk booleeg naqadi deret gi mooy seen xel mi fa du ambitious mooy maanaam koo xam ne dafa bugg àdduna bugg a tekki daal bugg a nekk dara daal te sawar si àdduna daal ñun ñu ci bëri xanaa xamoo fa ñuy liggéey ndax ñu mën a xam lekk mbala ñuy liggéey ndax ñu mën a xam kër wala oto pour ñaawal suñu ennemi xam nga nit ñu ci bëri ñun suñu communauté bi dafa bëri ennemi ñi ci melut ni Amie Jobe fa bëri ñi ci mel ni man ñoo noppaliku de xam na ci waaye bëriwul def sa bopp ennemi rek sax sa jikko ju bon ji nga def ko sa ennemi far di seetaan àdduna si waaye ñun surtout ñu ci xam doom bàyyi wala ñi nga xam ne fañ miin créer ennemi doomi ndey yee doomi bàyyi yee ku ne la ñuy def ennemi xarit yee ku ne kuñ mënta jubóor wala kuñ mënta understandante ñu jël la dugal la ci mbuus ak ennemi gi kuy gis rek for dugal ci mbuus ak ennemi gi ni kuy kisi gerte jël mbuus ga ba mu diis ganna nag ñu xenu di wut luñ xam nag pour merloo ennemi yi leen aka pour ennemi yi jalo soo mën nduyaan defal sa bopp nit yow yaa sa ennemi bopp soo defee loo warta def di ci xam dara yow yaa ciy jëlee lang cay jëlee waaw te loolu du tax kooka bu xamee fayda mu faale loolu ñun fa ñuy xam luñ dara loo xam ne duñ ko xamee ci luñ ko war a xamee sax ngir ñaawal ay ennemi wala ngir seddu xoli bañ waaye du wut ngir ne fañ ambitious fañ sawar ci àdduna bugg li ñuy def bugg liggéey bi ñuy def bugg suñ bopp xam plan développe plan bi ba tekki déedéet ñun ñu bari du ñuy xamee noonu xalam fa ñuy tëb jaay luñ war a jaay tëb dugg ci luñ war a dugg wala tëb nekk ci liggéey bu bon di ci xam xalal ay xalal yu ndaw di dajale dal di dem jënd ci kër tabax ko nga ne pour tàngal xoli bañ waaye doo toog sax ambitious nga xalaat ne liggéey bi bugguma ko nekk naa si ay xat xaarama plan ba fekkee ne ngaa bugg a xam xalal nga ne xaarama plan dem collège jàngi wala xaarama plan def beneen business wala ma def leneen loo xam ne moom may gën a xamal xalal ma gën a xam jàmm te su ma magee it ma gën a noppalu comme ñun ñu ci bugg xalal nii ci ñun du ñuy def loo xam nga lu tax because métit bi ñu dund ak dóor yi xaste yi traumatise bi ne ci ñun moo tax du ñuy ambitious suma baat bi sorry ku traumatise dëgg te dund métit dëgg bu mu doxee gune duy ambitious si àdduna ambitious mooy maanaam ku bugg àdduna daal te bugg li muy def suy def dara mu ambitious si li muy def mu make sure ne dana ko def sawar si lu mu dugg lu ne rek make sure ne dana ko def sawar si continuer ko te du ko give up du mas a give up ñun soo gisee loolu bëriwul ci ñun loolu moo tax du ñuy développe te loolu noonu dóor yu bëri yi moo ko waral moo tax ma expliqué na la lii yëpp léegi understand nga plus dóor yu bëri yi fay tax nga naqadi dara te soxot te mën a defante te ñi ngay def loolu ñooy seen xàqit fa lay dal te xàq fay xume te xàq fay reye te xàq fay joxe feebar ak nattu ak gàllankoor yu bëri soo lii yëpp moo tax ñun dëkk yi dóor gune di leen toroxal yëpp fay torox du Afrique rek ifin yeneen dëkki naar yi koy def wala dëkki indien yi yeneen dëkk yu strict yi koy def seen koom-koom boo gisee mu xuutee yeneen dëkk yu ko du def loolu moo tax te seen nit ñi fay xuute seen loof xuute seen yëpp xuute xam naa ne lu bon xeex ak crime fu ne la xam bitim réew sax xam na fi waaye ñun façon yi crime yu soxot yu ñuy def ak yu petty yu insane yi ñuy def fa xuuteeg yeneen normal crime yi nit ñi def fii sax because dañ nekk on drogue wala nangam
te fii yeneen nit ñi def crime yëpp fa ñuy nekk on drogue te fa ñuy nekk bandi mbala ñu nekk koo xam ne dafa am mental health issue te loolu ci bëri ñoom it ñoo xam ne la dañ leen abuse maanaam dóor leen mbala ñu sexually abuse leen maanaam dañ xamee métit ñoo ko dee def saa wu leen police yi jàppee ba investiguer leen ba laaj leen seen gune yaay yëpp cok ba xam ñoom ñooy kan danga xam ne kii fa xamee métit moo tax mu koy def ñu ci xamul métit di ko def bëriwut bitim réew fii te ñun soo gisee ñu mel nii te ñun ku koy def lu ci bëri du use drogue du def dara fay jékkee-jékki rek def lii nga xam ne la ko dal moo raw drogue mooy métit wi te loolu ñu bëri la dal Afrique surtout Afrique kon nag ku bugg agressé mi dagg wàññeeku ñàkk ak gëm suñ bopp gi wàññeeku métit yu ëpp yi wàññeeku lépp lu ne ci ñun koo xam ne neexul la te bugg nga mu wàññeeku su dee yaa ngi amee ay gune di leen dóor di leen toroxal ba ko soo ko ba wuddee xamal ne xam nga chance sa doom yi mag mel noonu koo xam ne yaa ngi nekk bugg loof yu baax xam ndax loof yu baax bariwul ci ñun xarit yu baax xam jos suñ àdduna bi suñ dund bu baax te neex te dëggu bugg nga gune yi daal suñ magee fekk communauté bi dàq lii su dee yaa ngi amee ay gune dimbali leen man nga cee def dara man de ma xamee lii ba tey ma ngi wecc ci sama àdduna te duma ko baax a wax neexut a déglu nag ndax ñun ñu bari fañ koy ragal a déglu sax waaw ngay wax ne gune yi boo leen dóoru duñ baax dóor mi su fekkee ne mooy tax ñu baax nu konoon tey barke nañ te def nañ suñ bopp nit te buggante nañ te yaru nañ te gëm nañ suñ bopp waaye xoola askan wi bu set ñu ngi gën a gëma di seen bopp askan wi kuñ fi gën a dóor toroxal ko moo gën a gëma di boppam te soxot te sañ-sañi soxot kuñ fi dóor te toroxal ko moo gën a gëma di boppam gisoo askan wi ne ñëpp a ngis la it's crazy kon nag dóoree duy dox ndax lim ñu indil bugguñ ko kon nag nañ ko wecci dara boo koy def ngay tabax ko ba néeg ba pare taxaw nga xam ne néeg bi nu mu taxawee neexul ma fa dëng wala nanga boo ko daanee doo ko tabaxaat exactly comme ni nga ko tabaxee woon xanaa boo dofee waaye boo duwee nit ngay seet yeneen yi ngay wecci tabaxaat ko mu gën a correct jub ndax su paree mu jub waaye nga di ko tabaxaat exactly kon di seen kon kay jaru nga di ko daane ñun su fekkee ne duñ wecci kon jaru ñuy askan wi ni mel ñu di ko jàmbatu saa yu ne mbala ñu di ci jaaxle nañ pare nag te xam ne agressé meeg soxot meeg askan wu bon wi fay gën a yokk rek dina si di ñu ree ak ñàkk gi fekk pare wuñ pour wecci ñu nit ñuy def askan wi ba tax ñu mel nii lii tax ma di ko wax de fene ba nga xamee ne jigéen jooj moom ci fam fa sibbutu moo tax mu jël mbindaan wa tuñëw wa ŋànk ko jëkkëtam fa ko film vidéo bu ndaw la nii danaa ko dugal fii ngeen gis ko mu ngi ci TikTok yeeg fu ne gis ngeen ko xam naa ne Sénégal la loolu xewee ay fan ci gannaaw nii waaye jigéen ji jàpp nañ ko ba fañ koy tëj benn xat ñu ne jigéen ji xóor na ma ne fa dund métit fañ ko dóor toroxal ko ci pam ba tax mu ñemee xam sañ-sañ ñu def loolu mbindaan gi nga ni ñuy toroxal mbindaan Afrique yëpp fañ dund métit yi def fañ leen dóor mbala ñu sexual abuse leen mbala ñaari ñuy boole ñaari yëpp yenn yi ne Afrique ñaari yëpp ngay boole yenn yi su bëri fañ lay dóor pare sexual abuse la on top of that surtout jigéen boo ko defee noonu fay naqadi deret yu ci bëri te su fajul boppam te ñun xamuñ sax mbiri faj naqadi deret xamuñ mbiri faj métit xam nga ñun lu baax lu ne ñoo koy mujj xam loolu àddina si yëpp xam nañ ko ñun xamaguñ ko te suma maas yi koy wax sax nit ñi fañ leen di ree di leen xooxee tur di leen ree ba suma doon keneen banaa ngeen xam saas de ma ngat ci lii ne mukk duma ko ba ndax xam naa ne lii mooy suñ dëgg gi te lii mooy suñ problème ñun mbooleem bugg muñ jënd di ko sol ak mbooleem lu ñuy def mbooleem topic bu ñuy wax ci suñ community bii topic yi wax faj métit mooy number one important topic bu ñu war a dëkk di ko wax ba community bi understand ko commencé di faju te loolu duñ ko def ndax nit ñi ko war a wax ñëpp a ko dund te boo ko waxee ñu daw ne kii fu may fàttali suma métit wi loolu mooy ne fàttewuma ko is not fàttewoo ko de is pour nga xam métit bi lu mu lay def loolu lan la nga di ko baqel di ko wàññi di ko ba das all loolu moo tax may wax waxuma ko pour nga toog naan fañ ma daan dóor ma doxee gune kay gone na man kay fàttali ko naa ko sa kër mango ko kerak loolu taxul may wax de may wax pour nga xam lim lay def loo ne ami de lii la wax ne ku dund métit nii ngay mel kon moo tax ma mel nii wax na dëgg kon xaaral ba ko xel di ko wàññi
pour loolu la moo tudd healing pour nga du ne pour nga toog di xalaat luñ la defoon di jooy naa nga mun naa am first time mun nga koo def because fekkee ne yow musoo ko heal su ngeen buggee ma def si loolu vidéo waxal leen ma ko parce que su ma waree focus si loolu again topic bi yëpp fii lay fanaan su ngeen buggee ma toog waxal leen healing ku bugg a xamee ku xamee métit boo xam ne bu nga nekkee xale ba tey yaa ngi ko xamee wala jos xaaduna nattu dal la gannaaw boo duwee mag nga xam naqar woo danga bugg koo faj nooy def wax ma ko man dinaa si def whole vidéo focus ko si loolu inshallah waaye fi mu ne nii xaaral ma continuer léegi su fekkee ne jigéen jooj fóor na ma ne ko gis xam ne fa dund métit moo tax mu mel noonu nit ñi toroxal mbindaan Afrique ak toroxal gune ak even góor ñi dee jël nit ñi di leen làmbatu tëddoog ñoom ñoom ñu si bëri fañ dund métit moo tax ñu di ko def fi mu ne góor gi nga xam ne moo film affaire bi mu ne jëkkati jigéen ji la jëkkatam mu ne moom moo ko film ndax jabar ji noonu la ko doon def moom ci boppam it fa koy def noonu di ko sonnal fa naqadi deret te bëri seytaane mu ne moo tax mu film ko pour xam evidence ba mu ko filmé film vidéo bi nekk si àddina si jigéen ji jàpp nañ ko mbindaan ba jigéen ji lim jotee moom mu ne affaire bi nu doxee mooy fana mbindaan ba na ko fu na fóot yére ya waaye li ma jaaxal mbindaan ba fa doon fóot xaw ma nag ndax yére yam ko fóot loola doon fóot ndax yeneen yére la doon fóot xaw waaye mu ñu ne fa ko wax ne ko na doon na fóot ba ko nee na fóot jigéen mbindaan ba ne ko nekk ba suba mu daldi ne déedéet ne fóot by force ñuy xuloo daal kooka nag fa doon fóot mu dikk fekk ko fu muy fóotee songoog moom di ko dóor ba pare daane ko jël boppam bi di ko bës ci fóotit mi nag ba pare di matt bakkanam bekka matt gémmiñam gi ba tuñ ma di lang ne nii bakkan ba it yaa ngi ba ñi ni mu ko wëree nii ba pare mu jël borom di ko bës ca boppam ba di ko bës ca fóotit ma di bës bopp ba ca fóotit ma pour bu nokki mu dee ca biir fóotit ma ku soxot bay bës nit ci biir fóotit nga xam ne kooka surtout nit koo bind pour mu dig la liggéeyal ndeysaan ba daw yaram nga community bi yu soxot yi ñuy def te ku ne rek mën na koo def community bi nobody is safe soo gisee ñun mënuñoo hóolu xante soo gisee ñu bëree ngi stress community bi nu mu jaxasooxee la te yépp dóor yëpp yi ñuy def la ak toroxtaane gi ñuy def buñ duwee gudde feek baxuñ ko fay gën a rëppuj puj parce que salaatu faatiya loolu la ak xaj juma tey ju may waxee nii feek baxuñ ko danañ yàgg xam nguur yi soxot yàgg xam jëkkër yi soxot jabar yi soxot xarit yi soxot dëkkandoor yi soxot askan wi dana continuer di soxot nit ñi ku ne dañ continuer di ñàkk gëm seen bopp di naanaka tuxaka cagatooka lu dañu di ko def ndax bu ne gu ci jaarutit nit ku ci jaarutit boo magee ngay gis nit ñi la wër ñëpp ci jaar di ko def soo yow ngay continuer seen jikko jooju jàngee ko ci ñoom soo amul fulla te léegi ba nga xamee lii yëpp xew na mbindaan ba loolu xewee daal jigéen ja jàpp nañ ko fi mu ne xaaral ma wax tuuti ci gune gi nga xam ne fañ lakk loxo mi su loolu fii laay fanaan ci vidéo bi teyati jigéen jooja comme ni ma leen ko waxee rek fa dund métit fi mu ne nii ay xóob ne kasogo buñ ko tëjee man naa dana fa jàng tuuti lu muy baaxalee métit tamit waaye ku dem loolu dafa ko yokkal beneen métit mu defa di xeex ak defante xamee beneen métit ca kaso ga benn xat boobu buñ ko fa tëjee ba mu génne du tax mu feebaram bi wér feebar bi mooy fa xamee métit waaye comme ni ma leen ko waxee rek koo xam ne bu nga ma def vidéo ko xamee métit ngeen waxal ma danaa ko def fa xam noo koy fajee fay yàgg nag ndax jikko ji nga xam ne moom nga mën a dund ay xat métit yu di la ko def loo doo tëb rek cippeelu ba ko nga koy ne di faj ay xat su yàggee dana dëñ xat mu ne rek muy gën a wàññeeku xat mu ne rek ngay bàyyi lii xat mu ne rek ngay gën a bàyyi lii bàyyi lali bu yàggee nga bàyyi yépp ndax sa yaram mi ni nga ko programme di ko defee ay xat ak sa xel mi nu muy xalaatee ay xat fay yàgg balaa muy ondu yépp balaa muy bàyyi yépp you understand du luy tëb rek mu bàyyi bot insha allah daf dee génn doomu aadama njaay ni yàlla bindee fa foor te xam doole te baax xamul luñ mënta def ak xamul luñ mënta ba suñ paree pour ba ko bala ñu pare pour def ko loolu mooy jàmm ji ne ci ñun lu baax lu ne ci ñun dafañ ci war a sant yàlla fi ne beneen jigéen la boo xam ne mooy doomam ji nga xam ne fa xam ñetti xat doomam ju góor
fa doon foxee boppam yaay ja jël loxoy gune ga lakk ko fa mel ni ab gaas la ko doon lakkee nag ni ko xibaar yi doon waxee ndax wax nañ ba tudd gaas. gis nga soo gisee jigéen jooja jël loxoy gune ga di ko lakk ndeg ne gune ga fa doon foxee boppam nga xam ne jigéen ja ci boppam moom fañ ko suulee ba xay dal ko. waaw te ñun soo gisee gune lu mu def ñun ñu fàtte ni kii gune la jël gune ga di ko rey ñun fañ wetut ñun ñu ci bëri mooy dëgg gi. man ba ma jàngee lii dimbale na ma de du ne man suma gune yi masuma fàtte ne gune lañ waaye nag yàlla dimbale na masuma xegg ak ñoom fi ma gis community bi xegg ak seen doom yi waaye dama daan fàtte ne gune lañ ba ma xamagutee lu ma xam nii. waaye nga nit boo xamee dara lu baax nga koy jàng def sa bopp nit waaye ñun du ñuy nangoo jàng lu baax mooy suñ problème surtout ñun communauté bi nit ku ñëw fi mu ne ba nga xamee ne jigéen ja jël na doomam ji fàtte ne gune la te gune du ne gune gu foxee boppam rek gune góor rek fay yàqu àddunaam fay yàqu non gune góor yàgg naa foxee boppam te fekk dara du ko jot su magee du ko tax a nekk caga wala nit ku yàqu xamoo loolu. yenn yi gune gi mën naa nekk di sangu gis boppam wala nga di ko sang mu gis boppam wala yenn yi gune gu ndaw nga ñaari xat sax du ko xam nga di ko nàmpal affaire bi taxaw góor la buy xeexu mu taxaw. mbala gune gi gis la yow nga di ko def yow waajur wi mu dégg la wala mu gis la. mbala yenn yi fa koy gis rek ngëb ko rek ne lii lum de gis affaire mu yandali mu ne lii lum de subhanallah ngëb ko rek mu neex ko rek mu continuer di ko def xamul dara nga wax ak moom neexal ko wax ak moom won ko ne bu mu def lii xaaye ko xam na yeneen yooyu war a mun a def daal lu dóor yooyu aka lakk kooka bala moo lakk loxoy gune ga ray na gune ga ba pare ndeysaan dóor yëm ko dóor moo raw lakk moom. gune gi soo ko jëlee train ko ba mel ni soldaar bu ndaw rebelle bu soxot di ko dóor di ko métital ba mag ci loolu su magee fay dóor nit ñi métital leen mbala mu agressé leen mbala mu xamee jikkoy soxot dóor nit fa xuute man nga koo mbéj man nga koo dóor ci neneen maanaam soo ko waree defal dara doo ko def comme nguur gi ni mu ñuy def nii mbala nga xam jëkkër mu war laa jox loof war laa jox xalalam ji comme ni ko yàlla waxee dimbale la te du ko def nga xam jabar mu war laa jox loof du ko def nga xam xarit mu war koo def du ko def. community bi soo gisee ñu mel nii is because toroxtaande gi ñu xame la mënuñoo joxe loof ñun ñu ci bëri because joxuñu woon loof buñ duxee gune that's the reality loolu mooy dëgg gi. loof boo ko xamul bi nga duxee gune soo magee pour nga joxe ko lu naqadi lay do ndax yow sa bopp xamagoo ko ba tey yaa ngi xaar pour xam ko te loof loo xam ne la nga koy xame yow sa bopp loof nii la nga koy xame di ko sotti ci kaas bi di la ko sottil fañ la koy njëkk a sottil ba sa kaas bi fees mooy bi nga duxee gune ñu won la loof soo magee nag ngay sottil nit ñi ñu di la sottil di la delloo ngay sottil nit ñi seen kaas yi fees ñoom ñuy feccali sa kaas bi ngeen di feccali hante kaas loolu mooy loof waaye loof duut yow nga xamee sa kaas rek di sottil nit ñi rek te yow sa kaas bi kenn sottalit la ko soo xamul kaas buñ sotti loof sotti ko ndox ba mu fees foo jëlee ndox mooy xelli nit ñi. lii mooy problème bi loolu again du man maa ko wax expert yi ñoo ko wax ndax lu nit wax ngeen weddi ko te du ngeen jàng mbiri doomu Adama Njaay dara ku dem jàng ba ñoo toog ngeen toog ci bokk di ko weddi. ayca weddi leen man xam naa ni ngeen mel xam naa communauté bi ni mel ñun niñ mel xam naa ko moo tax weddi yee xaste mi du tax ma bali may wax mukk la àddina. gi nga gune gi su fekkee ne joxoo ko loo bu mu doxee gune li nga koy jox mooy xaste ak dóor ak sotop xaste ak dóor ak sotop ba gune gi mag ci loolu fu muy jëlee loo bu muy joxe fay jël xelam mi nag dem ooda xel mu xees oodaa ko China ndax ca malaaka ya ca asamaan sa lañuy yulli yuuram gi fañ koy yulli yuuram gi solal ko yuur gu xees bu magee yuur gu këliin gu xam loof fu muy jëlee yuur gu xees yuur gi nga xam ne bu mu doxee gune yàq nga ko métital ko toroxal ko ba su magee fu mu toll mu ngi wut métit aka joxe métit aka daw métit aka joxe métit xam na gut métit yoo xam ne boo ko xamee sax boo magee doo daw métit
moo waral ñun suñ communauté bi nu mel nii koo gisee mu ne la maa la gën a xam fit pare naa pour dee duut ne like yow dañ la bëgg moo tax ñu pare pour dee déedéet su fekkee ne nit la ñuy dimbali sax it's not like nit koog lañ bëgg torop déedéet it's because gëmuñ seen bopp bëgguñ seen bopp métit bi ñu xamee tax na ba xamatuñ ñoom seen bopp mooy lan xamuñ seen valeur yi bopp soo pare nañ pour dee anytime melentaan sax jaral na leen dee because they don't give a f they don't care loolu fa daw yaram soo gisee ñun suñ gune góor yi ak suñ gune surtout suñ gune góor yi soo gisee xat mu ne ñuy dee ci yu ñàkk fayda ida ñuy dee ci géej gi pour bugg a ñëw bitim réew mbala ñuy dee Afrique ngir ay nguur ak mbala ñuy jamante paaka ñoomu neen ak di dem di agressé nit ñi ñu di leen jàpp di leen tëj mbala di leen dóor bañ di ci doxee laago mbala jos ñuy bàyyi leen di xeex di jamante paaka lu ñàkk fayda ñu jam morom ka paaka ci ay mbiri jànq ak ay mbiri saaga ndey yu ñàkk fayda daal bu set gune góor gu dem ba ne dëngit war a commencé àdduna commencé gu dund sax di rey boppam war a muy rey moromam ci ñàkk fayda soo gisee ñi di ko def ñàkk gëm suñ bopp gi la because xamuñ ñun suñ bopp mooy kan moo tax mënuñ koo gëm soo xamut sa bopp valiram mooy lan doo mën a gëm sa bopp ngay def loo warta def wax loo warta wax dugg si loo warta dugg surtout dugg ci loo warta dugg surtout def loo warta def jëfoo loo warta jëfoo muy maanaam sexual mbala tuxu mbala naan mbala sàcc mbala dorog mbala just yu hëpp yi daal because doo ko jombale sa bopp because xamoo yow yaay kan si yow sa bopp daal moo kéyti sukaraxem so lu nekk rek lu la neex rek nga def you don't care you're like I don't care this I don't care gi du ne ñun community bi dañ jàmbaar moo tax de I don't care waxi ñàkk pexe bu rëy la boo xam ne gor gu ne war nga koo gëj a wax wala nga moytu ko dëgg bon wala nga xam fa nga koy waxee ak la nga koy waxal la nga koy waxee I don't care ku koy wax dëgg dafa care dëgg fa ñàkk pexe la xolam jaay ko wax soo gisee community bi lamboo I don't care surtout suñ ndaw yi di yàq seen àdduna toroxtaande gi ñu leen di def buñ dee gune fala dee cosaanoo yeneen gune yi nga xam ne nag dunduñ toroxtaande googa fañ koy jàng ci yeneen gune yi nga xam ne ñu ngi dund toroxtaande ba tax ñuy def la ñuy def ñu coppi leen yeneen mag yi dund toroxtaande it ba tax gëmuñ seen bopp yeneen nit ñi fa ñuy jàng ci ñoom parce que community bi ni la wër ni ñuy defee rek yow dangay jàng ci ñoom automatically soo xamul fulla again moo tax ma repeat loolu again you understand soo léegi gune gi su fekkee ne ni jigéen ji fàttane ne gune gi gune la mbala si ñun gune daal dafa war a mat ba raw mag ñun african rek ñoo mel noonu si àddina juróom-ñaar ñun dañuy bëgg gune gi raw mag ñi gën a gore mag ñi gën a wax dëgg mag ñi gën a yaru mag ñi ñun nit ku ñuul ñoo mel noonu moo tax duñ mas a xam nit ñuñ bëgg nit ñi ñuy créer buñ doxee gune bu nit ñu doxee gune ñu di leen rey ne bàyyi foofu dañ war a mel nii lu ci bëri soo gisee suñ magee duñ koy mel parce que ñun dañ foog ne gune gi moo war a gën a doon nit mag yow mag mi dangay foyee sa bopp wala nga xam ne mag daf koy def ñoom ñu ci bëri daal even doo waruñ ko def baaxut xam nga ne mag daf dee def yëfi caay-caay for exemple waaye léegi gune bu ko defee di foyee boppam nga ko war a rey kon reyal mag ñi wala nga dalee sa bopp yow si sa bopp waxuma ne foyee sa bopp dafa baax foyee sa bopp baaxut surtout boo koy def lu bëri baaxut very bad ndax nit ki dafa xam sa xel mi sa jëmm ji ak sa mind bi sa bopp bi dafa xam place of point boo xam ne dafa xam place of point boo xam ne xamu nu mu tuddati tur wi laa fàtte scientist nu ñu ko tuddee dafa xam place bu joxe bànneex si sa bopp bi te place boobu su fekkee ne yow ngay xam bànneex yu bari saa yu ne fa koy miin ba du ko faaleeti mooy nit ñi dorogu nii aka tuux taay aka def yeneen naan sàngara ba màndee ka def yeneen yi nga xam ne daf dee tax seen bànneex seen bopp bi xam bànneex relax ba ëpp fa koy miin ba chronique si du woogati léegi nga koy def mu gën a fort nag pour mu wokk di ko def mu gën a fort pour mu wokk su yàggee nag ngay yàq sa brain bi place bi jël bànneex noonu nga xam ne dafay nom maanaam fay laago daal nom benn bànneex du woogati ci moom su boobaa nag àddina fa lay sàppi dara du la safati nga nom nga nekk si àddina si rek di kayangi doo buggati dara du la safati because sa place si bànneex bi si bopp bi danga ko overuse ba mu yàqu
soo def dee xaat pour nga am bànneex moo tax nit ñuy foye seen bopp trop ñu ci bëri dañ dee depress stress te duñ gaaw a xam bànneex duñ gaaw a xam suñuy ree sax lu si bëri féeg lay nekk waaye ree boo xam ne si xol bi la jógee lu si bëri mbala jos dara lu ñu xool asamaan si nii xool garab yi rek kontaan xool dara rek sant yàlla kontaan jos xeexu rek kontaan sant yàlla duñ koy mën a def parce que seen place bi nga xam ne moo war a jël bànneex ak kontaan ci àdduna si fañ ko abuse use ko ba nga xam ne doxatul boole koog nag yeneen ak yeneen lay def boobu ci benn ci yu rëy yi muy def lay def beneen bu rëy bu rëy bi number one mooy ne yàlla bugg ko obviously jullit soo koy def ñu ne xaw ma soo dee sa loxo yi ba ñuy néewi di sotti dëtt xaw ma soo subhanallah bàkkaar la soo duut loo war a dëkk di def boo koy defit fekkee magam jëmm nga laa wax de te xamewoo jëkkër wala xamewoo jabar te buggoo xa njaaloo te sonn nga soo koy defit war duut looy def saa yu ne suba soo xëyee ne ci wala ngoon gu ne nga ne ci wala soo ko defut tey suba nga def ko nangam no that's the reality about that but it's better nga bañ koo def soo ko defut su dee xamoo jëkkër sax it's better nga bañ koo def wala su dee xamoo jabar nga toog xaar ba gis ku la jaral nga sëy su boobaa sa place yi bànneex bii nga xam ne moom nga xamee sa bopp bi mu ngi toog di xaar bànneex te su xamee réel bànneex dana ko apprécier dana ko doyloo dana ko jël use ko dan fekk mu ngi def bànneex every time den du apprécier nit ki sax wala nit ki dafa war a def moo pour mën koo bégal bi ko dafa already rampagne mean too much bànneex it's not good so yow li nga war a def mooy xam ne lii baaxut su ko nit mii nii waaye lii gune yu góor yu bari ñoo ciy jaar buñ dee gune wala yenn yi fa ñuy dem ba xala mag ba raw gune gi xatam mi soog koo tàmbali mbala yenn yi fa ñuy dem ba nekk ay fukki at ak juróom wala yi ci tegu soog koo tàmbali di jéem a lifin seen bopp nii waaye loolu du tax ne fa ñuy mag nekk ku bon wala ku ràncal yi ci bëri dañ koy bàyyi ndax yenn yi dañ dee dégg seen yeneen moroomi góor yi di leen wax ne lii baaxut bala ñu dégg ko si vidéo comme nu may def nii léegi ñu bari ñoo jàngale ne loolu baaxut waaye Afrique ak doomu adama njaay in general surtout gune doo mën a wax ne mbooleem lu bon lu mu def rek nga lakk loxoom yi lakk ko rey ko déedéet ni ngay def mooy waxal ko won ko ne ko lii baaxut su nanguwut nga naxanteeg moom soo koy ponis nga ponis ko yeneen ponis waaye du wut yu soxot yu extreme yu bona bon yu jéggi dayo yi that's not good te loolu du tax gune gi baax you understand gune soo commencé di ko def yu soxot ne bi ko def na nangam su yàggee yaramam fa koy miin dootu la faaleete te su yàggee fay nekk di yërëm boppam di xamee métit gune gu yërëm boppam di xamee métit du respect boppam du fonk boppam te su boobaa fay nekk di def yu bon yu ne maa ngi lay fàttali li ma wax again lu tax nga war koo ba ndax dóore boo ko miinee te soxot dara du tax nga ba ko te doom joo jut mu doon nit xamal ne doom ju xam jom la parce que su toppee yow li nga ko def rek fay xeeb boppam yërëm boppam suur xaduna suur boppam ba pare nag su waa nag lu ko neex dana ci dugg te soo waxee mu ne la maa tey I don't care fekk métit bi nga ko defoon mu ngi ko xamee surtout gune léegi beneen mistake bi ñun ñu xamee mooy ñun ñu bari fa ñuy wax ne man dóor nañ ma te taxul ma yàqu so it's fine non yow li la daloon tey jig mu jig la du ne su dalee gune gi tey fa koy jig ëllëg ndax yow li tax ñu dóor la te taxul nga yàqu mooy time buñ la doon dóor nit ñi génnuñ woon di jàngal nit ñi ne lii abuse la moo taxoon li ci bari sa yaay def ko wala sa baay gisul woon nit ñi di ko xooxee abuse di wax ne lii baaxut su nit ki magee nangama nangam la koy def moo tax nit ñi mel nii fii lañ ko jëlee kon nag nañ ko ba xam nga sa yaay xamu ko woon waaw moo taxoon mu di ko def lu ci bari léegi nag yow xam nga ko gis nga ko sa doom ji jàngal nañ ko ci school yi dégg na ko ci place yëpp mënoo koo daw gune àdduna si yëpp xam nañ ne loolu abuse la léegi you understand kon léegi soo ko tayee ba pare nga continuer di ko def gune gi fa koy gisee ne yow ngaa soxot ta bon te buggoo ko parce que gis nga ne lii baaxut ba pare nga def ko xam nga tey man suma yaay daf ma doon dóor ma doxee gune par exemple ba pare daf ma mayewoon bu ma doxee gune xam nga lu tax ba tey mënumaa dëgg si loolu di wax naan suma yaay ku bon la dama ko ay hate ha xam nga lu tax ba tey suma yaay ma gisee ko as suma yaay te ma loof ko ba tey no ma tawat xam nga lu tax it's because suma yaay xamutoon
gisutoon nit ñi mel ni man di ko wax si rajo yeeg di ko wax ci palaas yi ne bul maye sa doom bu mu doyee gune loolu baaxut soo ko mayee kum buggut su màggee fa koy naqadi wala nangam loolu abuse la bul ne di dóor sa doom su màggee fa koy nangam fa koy stress xam nga su ma yaa gisutoon loolu moo tax nag te su ma yaa ci fam fa si jaar ba pare te gisut ko woon nit ñi di ko wax so man it's not fair pour ma mere ko parce que xamut ko woon waaye tey man su ma koy def ma doom yi suñ magee man nañ maa mere parce que ñoo tey ne xam naa ko gis naa nit ñi di ko wax àdduna si léegi tout ñëpp xam nañ ne loolu baaxul ñëpp a ngi koy wax boo toogee ca kër mango yi ca kër dimb ga sax boo taxalee rajo danga ko dégg xam naa ne nag suñ rajo yeeg suñ télé yi duñ koy wax lu bari comme niñ ko war a waxee duñ koy def fa ñuy toog rek naan soxot gi bari na jàmbuxante gi bari na xañaanante gi bari na liggéeyante mi bari na mu lii lu ko waral waaye du ñuy wax li ko waral de man xaw ma ndax fañ ko xamut xaw ma ndax fañ ko xam te bëgguñ koo wax xaw ma waaye fa daw yaram lii a koy waral nag àddina si yëpp xam nañ ko moo tax bitim réew fii duñ koy nangu tubaab lum seet ba xaaye ko moo ko xam tubaab lum seet ba xaaye ko moo ko xam waaw ku koy def nag ndir nga soxot te continue ne doo ko ba fajal sa soxot mi te def sa bopp nit laa la gisee léegi béy fay wey mbote fi ne ma ñëw tëjee xaat wax ji gune gi rek vidéo bi gudd na tam maa ne woon du gudd gune gi ba nga xamee toroxal nañ ko vidéo bi léegi tey mu yegg benn waxtu waaye jotagul ba nga xamee toroxal nañ gune gi mooy dóor nañ ko bañ di ko waaj a suuli xóor na ma ne tëbbuñ rek lakk ko xóor na ma ne fañ ko dóor bañ di ko waaj a suuli ay yoon te gune ga ñetti xaat rek la xam ndeysaan ñu tëb lakk loxo ya te gi nga nit boo juddoo fekk ba ngay xamee fukki at sa brain bi fay hubbeeku sa brain bi mooy sa xel mi sa yuur gi fay hubbeeku di jàng ci àdduna si fay mel ni computer buñ taxal mu ngi jàng àdduna di xool àdduna si di jël di xool di jël lu muy dégg ak lu muy gis ak lu muy lekk ak palaas yi muy dem ak mu ngi xool di xam di jàng di jël moo tax gune bu dara xewee rek mu téen xool di déglu di jàng di téen di xool su gisee nit sax xool ko fekk brainam bi noonu la ko yàlla bindee time boobu léegi nag su fekkee time boobu lim jël mooy métit nga jàmb ko parce que yow mi ko jub soo koy métital di ko dóor wala yow mi ko xamee war koo nekk waajuram nga di ko dóor di ko métital mbala yow mi nekk mag rek in general mag moo manti da ndax gune xam na ne mag moo ko war a protect ndax noonu la àdduna si bindee is natural soo koy dóor di ko toroxal wala nga di ko sexual abuse di ko làmbatu te nga war koo dimbale nga di ko yàq gune googu noonu su jàngee yu métti yooyu ci yow tam mu ngi doon gune jàng métit yooyu su magee fay jàng du xóolu doomu Adama Njaay te fay tax mu gisee doomu Adama Njaay ne ñii mën nañ maa bugg waaye mën nañ maa métital ñu soxot lañ parce que lañ ma def te loolu su ko xamee si maynam bi su ko fajut fay nekk continuer yow tamit di la bugg di la métital xam naa ne doomu Adama Njaay yéppay bugg nit ak a métital nit it's natural ñun ñu ci bëri waaye ak i métitam ak i jëfinam yenn métit yi soxodi oh my god xam na maa war a amin xaw ma ndax maa bëgg a soj bot sojuma de fa meloon ni maa bëgg a soj ay fan ci gannaaw waaye maa ataagoon sama bopp ak jinjar ba mbaay sojuma man du may soj sax lu ci bëri surtout xat yi man ak mbor ak tenkili baax li ma xeexu yàggul la rek amin maa xeexoon ba pare tëddaat after fajar gi soo nu ma xeexaatee nii te waxaguma woon booba tey moo tax sama baat bi di lii xam la raxit yu ni foofu so it's like that bëgguma vidéo bi gudd ba xegg benn waxtu sa waaye gi nga ko léegi tey moo xegg juróom fukki minute soo gune gi su fekkee ne yow brainam bi mu ngi commencé di jàng àdduna nga di ko toroxal mu jàng lool ci àdduna su magee fay gine doomu Adama Njaay ñu baax lañ waaye ñu soxor lañ at the same time so I have to be careful maa war a oytu
mbala moom jëppam mu jàng développe jikko boobu noonu te lu ci bëri noonu lay def développe jikko baax ak soxor bi su fekkee ne yow loolu nga ko doon jox nga ko doon toggal di ko jox di ko won love and then the next minute nga won ko toroxtaande waaye xam na ñoo xam ne duñ lay won love sax xam na yaay yoo xam ne kët yoo xam ne moom gune yi duñuy xam sax love even suy xañ sax nga kon ko ci bool bi ni ko lu tax mu laal jën xas ko ba du mën a lekk fu mu toll rek 24 hours xaste ak toroxtaane waaye xam na nag ñoo xam ne fañ lay won loo ba pare toroxal la ba pare wonaat la loo ne la sorry ba pare toroxal la ne la sorry façon boobu nag si la gune gi di jàngee doomu aadama njaay dañ soxor te dañ baax at the same time soo man maa war a oytu soo su magee dafay nekk di am problème pour xóolu nit moo tax ñu nit ku ñu duñuy xóolu nit ñu suñ jikko yi du caaxaan moo ñu ko teg de te du caaxaan moo koy dindi man nañoo toog nag di bëleleli toog ci palaas yi rajo yi télé yi fu ne di bëleleli suñ jikko yu bon yi fukki téeméeri at ci kanam ak téeméeri at ci gannaaw ñu ngi koy def te du tax mu deñ fekk xooluñ lu fu mu jógee dara su xewee gannaaw boo mbëlelelee ne lii xew na ba pare ngay xalaat lii fu mu jógee lan la come on guys time jot na pour ñu xalaat lii fu mu jógee man nag am all about solution de bu ma gis ni de man lu duma toog dimbalele li si dara te xaw ma solution am mukk mbala te duma ci def dara xamoo loolu loo xam ne duma ci def dara wala pareguma ci def dara wala bugguma ci def dara mbala xawma lii lu ko waral duma ci mbelele li seetlu ko gisoo politique sax ba ma si bokkee woon ma génnee lu muy demee neexut ma nguur gi nii neexut di seeti lopitaan yi neexut di focus lopitaan yi bu baax ma gedd ba ko te xam naa suñ nguur yi ne li tax duy xam la nguur gu baax nangam ak nangam la kon nag duma si ne di forcer di support nit di xuloo ak a defante comme yeneen nit ñi niñ koy defee jaralut ma ko balaa caag ma focus ci wax li nga xam ne moo tax ba duñ mën a xam nguur gu baax noonu la bul gis ma wax ju bari ji de masha Allah duma ko wees fu ma koy def rek maa xam fa ma koy def gis nga soo noonu la daal gune gi soo gisee ñu def ko nii ña ko def wóor na ma ne moom ci pam fañ ko toroxal comme ni ma la wax si jigéen ji nga xam ne moom màtt mbindaanam bi rek ko def wóor na ma ne fañ ko toroxal moom ci boppam ba mu torox fa la ko jëlee soxot gi ba pare mu ne ci community boo xam ne soxot gi dafa normalise comme ni ma ko waxee rek léegi ni ñuy def mooy dellu gannaaw faj suñ bopp xam ne community bu ne xam na sikk community bu mat xamut waaye sikk duñ ko daw sikk ngay jàkkaarloog moom faj ko mooy garab gi ndax sikk loo ko daw du dem dafa lay def loo lam lay def loo dafay gën a yokk community bi xas na ba mel nii duñ ko mën a daw community bi rek lañ xam I love it community bi nit ñu baax lañ nit ñu gëm seen bopp lañ nit ñu rafet lañ sikk ji rek mooy lii nga xam ne fañ ko war a wecc wax suñ bopp dëgg wecc ni ñuy yaree gune góor ñi dimbale ñu jàng di nekk góor ñu baax góor ñu dëggu góor ñu fonk seen doom yi góor ñu fonk seen yaay doom yi def loolu fonk gune ak yàq gune dafa xuute ni démb ak daaw man duma yàq gune de ma gis nii waxuma yàq gune de waaye toroxal gune surtout gune gu ndaw fukki at sax xamu ko ba biréenam bi miin toroxtaande googu time boobu noonu bu gune gi xamagul fukki at lu biréenam bi jël noonu la gune loolu la biréen bi di su paasee fukki at yooyu dem ci kaw biréen bi fay kaste loolu nag xamee ko nag loolu mooy nekk dundi gune gi moo tudd traumatized childhood trauma la loolu tudd childhood trauma mooy biréen bu traumatise fekk mu ngi nekk gune moom moo gën a naqadee dindi daan traumatisme bi nga xam ne bi nga duggee mag la dal waaye lu mën a deñ la it also dafa des si traumatise bi nit ki nga xam ne moom la dal kan la ndax nit ku nekk sa natural jikko bi nga xam balaa ngaa traumatise natural jikko bi la yàlla bindee ndax su fekkee ku neex deret nga wala ku naqadi deret nga wala nangam loolu dafa day nekk already plus traumatise bi ñëw nag yokku si waaye lu nit mën a faj la waaye fay yàgg nag childhood trauma faj ko mooy gën a yàgg daan beneen trauma boo xam ne bi nga duggee mag la dal trauma bi nga xam ne bi mu lay dal xamoo fukki at moo gën a naqadee faj daan trauma bi nga xam ne bi mu lay dal yaa ngi nekk mag passé nga fukki at
léegi gune gi su fekkee ne métit boobu la jël brainam bi fa koy xamee kaste ko muy jëfee noonu baaxut yu bari lay def loo nit moo waral community bi mel nii mbooleem jikko joo gis ci community bi te neexul la rek yépp ni ñuy waxee ni ñuy soloo ni ñuy defee ni suñ jikko yi yépp ci foofu la jógee ci toroxtaande gi ñuy torox biñ dee gune moo tax lekk yu baax duñ ko lekk parce que gëmuñ suñ bopp faalewuñ suñ bopp xamuñ sax ne suñ jëmm ji nii woot na jar na pour ñu lekk yu baax moo tax duñ ko lekk def lu baax ñu si bari duñ ko def buñ koy defee xat la waaw even xool sa bopp gëm sa bopp ne yow mii nit ko rafet nga te baax ni nga mel nii ñun ñu si bari mënuñoo def loolu surtout suñ jigéen ñi fu mu jaar nga wut geneen diw gooy diwoo go xam ne fa lay xonqal pour nga foog ne rafet nga sa jëmmi bopp jëra rafetul loolu yëpp toroxtaande gi buñ doyee gune fa lay jógee nit ku dund toroxtaande du gëm boppam su fajut boppam dëgg bala mu nekk nit ku gëm boppam dëgg balaa toroxtaande gee ñëw comme ni ma la ko waxee sa jikko ji nga xamee naturally toroxtaande gi fay ñëw yokku si su fekkee nag toroxtaande gi yow naturally nga gëm sa bopp toroxtaande gi lu métti doo luus sa bopp doo ñàkk sa bopp waaye su fekkee ne gëmoon sa bopp lu tuuti far toroxtaande gi ñëw ngay gën a gëmadi sa bopp xam na ñoo xam ne dafañ ko jàngee ci community bi rek gëmadi suñ bopp gi fa ne ci community bi ne xus ni xëpp ak lakk soo yow mën nga ko see jàng bu dee toroxoo bi nga doxee gune sax mbala bu dee mosoo a torox sax you understand waaye toroxtaande gi li ko waral nii yëpp laa bëgg ñu xam ko lii rek mooy garab gi pour ñu ba ko suñ buggee ñu gëm suñ bopp fonk suñ bopp nekk jabar yu baax nekk jëkkër yu baax xarit yu baax doom yu baax société bu baax nguur gu baax yépp baax fu mu jaar ñun ci suñ bopp ñu wecc ni ñuy def ni ñuy bringing up gune yi waaye loolu duul lu ñuy jëriñ tey de suñ ko commencé di wecc na danañu jëriñ tuuti ndax suñ commencé di wecceeku duñ wecci gune yi rek xam nga ñu nit fa ñuy wecceeku su boobaa duñ wecc ci mbiri gune yi rek kon su boobaa ñu nit danañ ci commencé di jëriñu waaye nag balaa ñoo gis njëriñ gi dëgg mooy ñun buñ màggatee ñun ñii bu ñu fi yàlla yàggalee bañ màggat danañ gis gune yu mag ci loolu nekk gune yu xam jom gune yu gëm seen bopp agressé mu bon mi dana wàññeeku danañ gis gune yi di jàng métier di barke di développe di gëm seen bopp di bàyyi drogue yeeg sàngara yu bon yi ñuy def nit ñi dinañ commencé di love each other di wax dëgg community bi dana commencé di dëggu loolu rek mooy garab gi de parce que community bi feek defuñ lii xat mu ne fay gën a rampañ xat mu ne fay gën a kasaaroo I'm telling you this waaye nag yàlla baax na yàlla def ñu gëm suñ bopp xam ne ñun ñoo war a fekk community bi xas na ba yàqu waaye duñ ko daw fa ñuy toog jéngu jàkkaarloog moom seet li ko yàqalal la ñu di ko wax te di ko jëfee te nit ñi déglu it hopefully di déglu di ko jëfee nañ xam ne lii mooy garab gi teñ foo ko si te buñ ko xeeb incha allah yàlla baax na yàlla nañu defal community bu baax bu gëm boppam bu barke bu xam jàmm ñun ñëpp ñu fekkee jërë ngeen jëf si vidéo yi ngeen di seetaan yàlla nañu yàlla defal jàmm may ñu fan nu gudd ak wér gi yaram musal ñu ci seytaane may ñu wér ak wérle may ñu wërsëg ak jàmm ak dal ñun ñëpp ñu fekkee incha allah jërë ngeen jëf ba beneen yow incha allah bye geneen di jàmm